بابك يا جليل جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل léeg-léeg xamal naa rek Abdourahmane xam nga ne foofu loo fa wax day mel ni daa am lu ma koy dee fii ki ngeen ni oustaz takkee kii wam man noonu laa takkee samay mbir te xamoo ci dara dañ maa moytu rek nag Le Soleil lay tàmbalee tey ji ak xibaar yi waaw baax na waa continuer rek maa ngi wax ngay continuer may wax ngay persister Le Soleil lay tàmbalee ak li nga xamante ne moo di wàllu budget 2024 ci Sénégal nee na l'essentiel d'un projet de 7003,6 milliards ci suñuy koppar loolu nag la ñu bëgg rek daal di tënk ci wàllug taxawaay Sénégal émergent ak projet yi fa mu jëm wàllum machine budgétaire bañ doon waxtaanee ak nu ñu fas yéene tënku ci koppar ya ñu war a doxalee réew mi fii ak atum 2024 moom l'essentiel Le Soleil noonu la ko tënkee daal ci xëtam bu njëkk mu wanee ko noonu ci xët mi ak ay explication nee na ci français pour ñu déggul wolof l'essentiel d'un projet de 7003,6 milliards de francs CFA une loi de finances au caractère unique un nouveau cap qui est l'émergence avec un préalable réparer la machine budgétaire définition d'une nouvelle méthode volontarisme et pragmatisme budgétaire pour une année charnière noonu la ko daal di tënkee ci Le Soleil ñu dem ci beneen xeet ci beneen xibaar di Direct News nee na Moustapha Ba confirme Moustapha Ba ak la mu dëggal ci crédibilité ci banque yu Sénégal ak banque yi ni ñu taxawee ci wàllu koppar ba tey li nga xamante ne moo di bari Sénégal nag ñu ngi koy maîtriser maanaam jekku nañu ko daal poñe nañu ko ñoom daal ay élèves yu baax lañ ndax ku leen lebal dinañ la fay te fayin gu mucc ayib seenu bor dak du jéggi dayo moom Direct News Moustapha Ba ak la mu dëggal noonu la ko junjee tey ci xëtam ñu dem ci Le Témoin la mu témoigné tey nee na Octobre Rose yow saa octobre gi ak nañu fa demee ci wàllu cancer ak lu ni mel confession de femmes atteintes de cancer Le Témoin nee na yenn ci ay soxna ak la ñu témoigné ci jafe-jafe yi ñu dund ci wàllu cancer ak njeexital yeeg lu ni mel moom loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di l'info la mu informé tey jilee nee na ces chiffres qui font froid dans le dos ba tey ci cancer col de l'utérus ak cancer du sein cancer gi nga xamante ne sonal na lool soxna ya chiffres yi nga xamante ne nag ku ko dégg rek daal di taf sa gémmiñ chiffres yu jéggi dayo ñu li masaw bu baax ñi nga xamante ne ñoo ci loru tey ñaan yàlla muccal leen l'info loolu la informé tey jilee ces chiffres qui font froid dans le dos ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Quotidien wax ci leneen nee na agriculture campagne de commercialisation sous pression l'État cherche à collecter une centaine de milliards ba tey ci ay chiffres yu ñuy seet maanaam koppar yu takku yu ñu bëgg a mobiliser ci campagne commercialisation ci wàllu mbay mi sous pression la nekkee jamono ji maanaam ci wàllu pression xamaguñu fu ñu toogee ñu ngi dajale ay koppar yu ñu ci fas yéene def bokk na ci ay milliards. Le Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk l'équation du déficit d'enseignants ñàkkum njàngalekat ci école bu tijji bi ci yenn gox bokk na ca Kédougou moom Le Quotidien ñëw na ceeg ñun dégg ngeen ko démb ci xibaar yi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di 24 heures nee na constat sur les dossiers chauds fi mu nekk nii ak gët ya mu tijji ak yenn ci ay dossiers yu tàng jër Forum Civil yëkkati ci kàddoom am ci genn seetlu nee na le Forum Civil détricote la situation nationale jamono ji ak Sénégal fi mu toll l'école des droits et des libertés publiques la situation sociale et la gestion du processus électoral au Sénégal au crible de la section sénégalaise de Transparency International moom journal bi 24 heures di ci ñëw ci ay détails ak Forum Civil ak nam ci taxawee ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di yor la mu yor tey jilee nee na Mame Birame Wathie di journaliste chroniqueur ca Walfadjri nee na Amadou Ba n'a pas un électorat qui peut lui permettre de passer nee na kii di Amadou Ba amul
électoral ñu ko mën a voteel lu ko mën a fexeel nag ba mu mën a jàll ci élection yi ñu jëm. moom gisul ne Amadou Ba moom daal gàddu gi mu gàddu maanaam attan na ko li mu gàddu attan na ko gars yi wóolu nañ ko wóolu googu daal waaw moom ab journaliste la moom xalaatam noonu la ko gisee. dafa yaakaar ne daal attanu ko. waaw dafa yaakaar ne daal attanu ko yaakaar na ne daal xëy na la ñuy séntu ci moom ci voix mën na bañ a àgg waaw mën na fa bañ a àgg yor xëy na da koo xeeb xëy na waaw ñu dem ci beneen ci beneen xibaar di réew mi la mu wax ci réew mi tey jilee dafa ñëw nag ci li nga xamante ne moo di campagne de commercialisation agricole 2024 comme ni ma leen ko junjee woon sànq ak nee na l'État à la recherche de 100 milliards État téeméeri milliards lay seet ngir wàllu njënd ak njaayub gerte gi ak lépp lu jëm ci wàllu mbay mi moom réew mi quotidien ñëw na ci ak ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di bés bi le jour nee na Macky et ses gouvernements le maniement ministériel jamono ji ak na mu taxawee ci ak ay ministère am yëkkateeg wàcceeg dugal ak génn ya mu nekkee ak waxtaan ji ngir séddale rôle yi. roof ak roppi geeg la ca aajow yëpp rek tawarkàlla bés bi le jour ñëw na cee ñum ci xëtam bu njëkk nee na entrisme Idi et son réew mi Oumar Sarr, Aliou Sow. La méthode pour retenir le PS et l'AFP, l'art de discipliner son parti. Yooyu yëpp di ay grade yu mu daal di takkal kii di président de la République Macky Sall digganteem ak Idi ak réew mi Oumar Sarr, Aliou Sow. Méthode gi mu teg ngir téye PS ak AFP waaye tamit ni mu fexee rek ba gérer lii di partem bés bi le jour ñëw ci ak ñun ci xëtam bu njëkk. La dépêche jàmbaar la de. li mu réussir nii. fexe na ba daal sooy. parti bu mel ni PS ak parti bu mag la. dugal na ko ci boppam. nga fexe ba seeyal ko ci sa biir. lay ndeysaan yéeme na de. AFP itam gis nga. yow dugal si biir. soo ñas léegi lu ak wax la wax. réew mi nga ñëw fexe ba mu doon soow. muroog soow. lay ndeysaan. Aliou Sarr PDS Oumar Sarr. non moom jàmbaar la moom. waa tabarkàlla. dëgg yàlla. La dépêche la mu dépêché tey jilee nee na ci wàllum kaaraange lutte contre l'insécurité les mises en garde du MFA jëm ci ministre des forces armées mi nga xamante ne mu nga nekkoon sa Diourbel ngir samp fa nag gennuk infrastructure bu jëm ci wàllu kaaraange maître Sidiki Kaba rappelé nag ci gendarmerie ak ñi ñu dénk wàllum kaaraange gi ni ñu fas yéene taxawee ba ñuy fas yéene na saxal nekk ni doomu aadama ñu teg leen loxo teg leen ay daan kaaraange gi ak ci ruqu yeeg ruqaat yi en tout cas la dépêche na ko ci xëtam ñu dem ci critique la mu critiqué tey ñenn des députés de Benno dans la besace d'Aly Ngouille Ndiaye ak yenn ciy député ñi nga xamante ne fas yéene nañu koo jàppale ngir mu nag ginnaaw sampu ndëndëm mu war a bokk ci jongante présidentielle yi ñu jëm la dissident de la coalition Benno Bokk Yaakaar Aly Ngouille Ndiaye va officialiser sa candidature ce samedi 7 octobre juróom-ñaari fan ci weeru octobre gile maanaam ëllëg la fas yéene dëggal nag ne day samp ndëndam ci présidentielle yi ñu jëm une logique politique portée par une large frange des responsables de Benno Bokk Yaakaar génn jéego gu mu bëgg a teg ci wàllum politique te ñu bëri ci ñu bokk ca Benno Bokk Yaakaar ànd nañ ceeg moom Aly Ngouille Ndiaye waaw ñu samp ndëndam incha allah ëllëg la ko war a officialiser tonton waaye ñenn si ay mbokkam it Benno Bokk Yaakaar ànd nañ ci ak moom. waaw ñenn ci Benno Bokk Yaakaar ànd nañ ci ak moom waaye ñenn ci tamit ci Benno Bokk Yaakaar ànduñu ci ak moom. ànduñu waaw kon daal dafa def ñaari parti. dafa def ñaari parti. xam naa kon mooy le tonton El Badou waxoon rek nii. yëf yi dina tas lu bëree bëri. waaw moom kay dina tasaaroo. waaw lu bëri dina tasaaroo. waaw tasaaroo moom Benno gi daal moom critique en tout cas loolu la xëyee tey ci xëdam bu njëkk le regard Macky drague les chefs de village jamono jooju président de la République Macky Sall moom mu ngay wan boppam chef de village yi maanaam fexe rek ba convaincre leen la fa leen dalaloon ngir waxtaan ak ñoom ci seen taxawaay ak seen nekkin la mu leen dragué la mu teg seen loxoog la mu leen fas yéene jàppale moom la regard ci ñett yi gën a di xool moom journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk en tout cas lu toll ci fukk ak juróom benni oto bureau ak ay maanaam carte ak gunge daal jagleel na leen le regard moom tijji na cay gëtam am ci l'enquête wu yaatoo yaatu sax kay ñu dem ci beneen xëcc ci beneen xibaar di source a jamono jooju moom wàllu soble si ba léegi coow la ngay judd ba léegi coow la fayagul soble
soble yaa oustaz soble yéen ñi bëgg capp teen filière à problème. yow Abdourahmane nga xam yaasa rek la ñuy Abdourahmane nga xam yaasa rek ak c'est bon. ak c'est bon waaw. lay ndeysaan. gëj na koo lekk de. filière à problème nee na daal filière la boo xamante ne daal moom problème bi ba léegi dañagul en moyenne sur les 6 premiers mois de l'année 2023 les prix des oignons locaux et importés ont augmenté respectivement de 44,5% et 54,9%. téeméer boo jël ñeent fukk ak ñeent ya yokku na ca ak téeméer boo jël juróom fukk ak ñeent ya ñu yokku ko ca doy na waar. La filière oignon est difficile à maîtriser au mois de juillet le prix du kilogramme yokku na ci jóge ci 400 dem ci 1300 entre 25 et 30% cette récolte en tout cas doy na waar trop yow Saz. soble si ak na muy yokkoo man soble bu daa jar 400 dem ba ci 1000. cher na de. 1300. source A ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci l'observateur la mu tijji gëtam xool ko nee na émigration en tout cas ba léegi wàllum tukki gu jaaru yoon gi ba tey business gi mu ngay gën di wéy l'observateur tijji na ciy gëtam xool Vox Populi ñëw ak ñun ci une pétition lancée contre la Sénélec benn pétition bu ñu lancé jagleel ko Sénélec ngir ñu bañ a yokk courant gi waaw lancé nañu ko. courant bi mooy. courant bi moo xëy indi jafe-jafe. Sénégal yi dañoo sonn ci courant gi dañuy saa rek commencé yokk. am benn oustaz boo xam ne tey saay. am benn oustaz boo xam ne tey moom dafa xëy kay kii moom. Baadu. wallaay. am na benn oustaz ak ay kayitam. benn dars boo xam ne daal saay. moom daal la xëyee tey dugg ba pare génnaat. xam nga la ma waxoon sama dar naa ma sa dar bi dara bi. sa dar bi dara bi ma waxoon daay. waaye am na koo xam ne tey moom dafa xëy dars de moom. ok tabarkalla en tout cas. dars na ba pare dars. yow ko xam naa di nga signé pétition boobu oustaz. nañ dañoo sonn ci courant gi ñuy yokk ak naxee mbaay yi. Vox Populi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk Sud Quotidien la mu ñëw ak ñun nee na ubbi tey jàng tey ci wàllu njàng meeg njàngale mi moom ci la ñëw géométrie variable en tout cas wàllum bu baaxee fii baaxul feneen fa ca des ñenn ñi ñàkk nañu ay enseignants yeneen yi des école yi ndox ma ba léegi dañoo ko fa ak ñax mi yenn ñi seeni poche tolloogul foofu ngir ñu mën a jënd fourniture ñeneen ñi ci des oustaz inscription yi matagul en tout cas ubbi tey jàng tey gi am na luy ñuul ca soow ma Sud Quotidien ñëw jë ci ak ñun le privé à fond dans les classes le public en mode inscription une présence timide des élèves dans certains réceptifs ñëwaat ci le déficit d'enseignants plombe la rentrée à Matam ak Kédougou kay ak feneen fa ca des Sud Quotidien ñëw na ci ak ñun ci xëtam bu njëkk enquête la mu enquête nee na kanam yu yees yi bëgg a jël réew mi boole ci nekk ay ndaw xëñ na mu ngi noonu yaa Oustaz kan nga ci xàmmee. xàmmee naa ci Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall mu nga ca. waaw ma ne ci digg bi nii ci kaw. kii du Anta Babacar. ak kan. ak Guy Marius Sagna. ak kan. Amadou Ba ak. xees ki ci suuf ni xam nga. Karim Meïssa Wade. waaw moom fi ñu ko def dafa roqe trop kii ak kii ci côté bi nii Déthié Fall la. Déthié. kon ñii kasi ñoo xar kanam yu bees yi. en tout cas xar kanam yu bees yi si ndaw ñi daal ñoo nga xamante ne jamono ji bëgg nañ jël réew mi. Anta Babacar dinaa ko moom mu ngi kii de. waaw lay ndeysaan. mu ngi puus de. ci jigéen ñi mi ngi puus bu baax sax. tribune tey naxaar. mais nag yéen seen candidat mooy Pape Djibril Fall yéen journaliste yi. waaw. lay de. yéen journaliste yi waaw. lu tax journaliste ak yow. képp ku yëngu ci média rek Pape Djibril Fall mën a doon sa candidat. vraiment. ay beneen candidat aussi di Bougane Gueye Dany. suñu waay la de. Pape Djibril. waaw da nga ko xam. bu baax. suñu xarit la de. ndeysaan. xanaa ñu ñaanal ko yàlla rek. amiin waay. yal na yàlla nangu. waaw. keneen ku ñu war a ñaanal di beneen candidat moom it ci média bi Bougane Gueye Dany ak naxaar gi mu xëyee tey ca tribune moom loolu la xëyee tey nee na au revoir maman Momy à jamais Momy Momy Dany Gueye mu ngeen daan dégg saa su nekk Momy Dany dégg ngeen ko ci lu bëree bëri doomu Thione Seck ji doomu Thione Seck di soxna ak si soxna Kiné Diouf waaw di soxna Diaga si Bougane Gueye Dany jébal nañ ko boromam démb gis ngeen noonu moom tribune tey loolu la xëyee ñuy ñaanal bu baax. yal na yàlla yërëm ko. yal na yàlla yërëm ko. yal na yàlla teeroo ko yërëm ne xam nga ñàkk dafa metti trop. rawatina nag
nga ñàkk ki la gën a jege. kon Bougane ñu ngi koy masawu. dinañ faral di dégg tontonel ba mu koy wax ni góor su ñàkkee soxnaam rek. perte bu rëy la vide dafay bàyyi vide. wallaay ndeysaan wallaay. jigéen tam su ñàkkee borom këram dafay bàyyi vide. wallaay ndeysaan. ndax ñaar ñu miinante. xamante daan nekk guddeeg bëccëg tout le temps di weccante xalaat. seq lu bare bari nga xëy kenn ki dem. macha allah dafa xaw a metti waaye nag yàlla alalam lay jël. waaw yàlla moom bu soxlaa alalam. dañoo jël ko du tàggoo. ni ngay yare say xar. wala say pitax. jékki-jékki jàpp benn rendi. ah yàlla tam noonu la amee sañ-sañ ci alalam. xanaa ñaan rek buy ñëw yàlla nañu fekk ci lu baax. waaw yàlla nañu fekk ci lu baax. te yàlla àtte ko ci yërmandeem. amiin yaa rabbal ndax ku yàlla àtte ci maanuteem rek. topp la dara waaye àtte ko ci yërmandeem. wa rahmatullahi kulal xalqi xad wasi'at min fajirin wa muti'in zahidin baari. ñu ngi masaw bu baax a baax Bougane Gueye ak waa D-Media yëpp macha allah. incha allah di leen masaw bu baax di leen bàyyi xel ndax maam Maodo moo ne woon dee bunt la. te ku nekk di nga ca jaar. wallaahi. almawtu baabun wa kullu naasin daaxilu la Sina Ali moo waxoon loolu. Sina Ali moo ni almawtu baabun. waaw kullu naasi daaxilahu. yàlla layta sha'ri. wallaahi daaru ba'dal mawt. wallaahi moom alaaji maa ngi ni araaka nasiita almawtu wal mawtu mawridun. fa lil kulli min bahril mamaati nasiib. voilà léegi nag yow. nee na géej la goo xam ni. kenn ku nekk yaay jël sa kaas. kon ba ci dex gi. tànqal sa bopp naan. waaw kenn du la ko defal yaa koy defal sa bopp. defar fos di nga dem naa ni ko. kon nag comme que du tax bu doon alal amaana du dem. déedéet. waaw bu doon daraja wala xam-xam wala am-am. da nga naan du dem donc comme que mawtu moom jël na ku nekk. nañu préparer rek te xam ne lépp fii jógee ak témoignage yu jógee ci Bougane nee na Momy Seck ñaanal leen ko en tout cas ku exceptionnel la woon sama xel dal na bu baax si moom. Khalifa Sall ak la mu témoigné docteur Abdourahmane Diouf en tout cas autorité yu bëri pour wane ne même bu dee politique ñoo ciy ànd mais bu naqar amee wala tiis. ñooy bokk nekkaat Sénégal. ndax lépp ci Sénégal lay àndaat mooy wane gis nga Khalifa Sall docteur Abdourahmane Diouf ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñëpp daal dinañ ñëw bokk ak moom naqar bi macha allah tribune loolu la xëyee tey dama koy tëjee ak wàllum tàggat yaram Benzema Mendy les retrouvailles 18 mois après Saudi Pro League ak Al Ittihad ak Al Ahli 18h incha allah stade ñëw ceeg ñun di ñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk ñu dem ci sunu lamb moom laa koy. am na ko lay tooñ Cheikh Ndiaye taalibe Sëñ Bamba Mali bi nekk France. Cheikh lu ma. xam naa li koy daan mooy bés bi le jour. bés bi le jour. moom lay bindaat dama ko envoyé nii quoi. mais bés bi le jour romb na wax nga ko tey. wax naa ko waaw wax naa bés bi jàll le na jour. xam naa looloo koy daaneel moom. man nag. yow je suis Tidiane je m'engage comme sama yaay ma Fatou. ndeysaan ca Kees tam mu génn àdduna yàlla yërëm ko ndeysaan ñaanal ba yàlla yërëm leeram sunu làmb laa koy ndar keppee ak après Malika El Lagrose Ama Baldé se réfugie à Mboro ginnaaw ba mu jógee Malika dem Lagrose jamono ji mu nga dem laxatu gi ca Mboro moom sunu làmb di ñu ko informé ci xatam bu njëkk diggante combat am gi nga xamante ne waaw war na ko séq ak Modou Lo incha allah sunu làmb dafa jógee Malika dem Lagrose ginnaaw ba mu jógee Malika dem Lagrose jamono ji mu nga ca Mboro toxoon dem Mboro waaw demati na ca Mboro sunu làmb loolu la ñu informé tey jëlee ci xatam bu njëkk ñu dem ci la pensée du jour ak Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz yëkkati ay kàddoom yal na yàlla yàggal ko fi lool may ko wér ak wérle ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na boo juddoo ñëpp taxawu la nga bég boo faatoo ñëpp taxawu la diggante bi war nga cee rafetal sa taxawaay je répète boo juddoo ñëpp taxawu la nga bég boo faatoo wala nga bëgg n'est-ce pas wala fal bi nga bëgg boo faatoo ñëpp a taxawu la diggante bi balaa ngaa faatu kon war nga see rafetal sa taxawaay très bien loolu mooy pensée macha allahu taala xam nga nit ki bu juddoo ñu téye ko muy jooy mbokk yi di ree ñu sant yàlla ñëpp di bëgg mbokk yi yëpp daje ñu jox la tur tànn la tur bu baax teral mbokk yi teral dëkkandoo yi kenn ku ne bëgg niñ la taxawoon noonu nag soo ko bëggee boo génnee àdduna yow diggante bi ngay fi nga juddoo ba bi ngay faatu diggante boobu dafa war a rafet
waroo fee def lu ñaaw déedéet waroo ko fee wax damay wax daal chaque jour ni gis nga suñu kilifa yi bu ñu leen mayoon nopp te bàyyi leen xel suñ tey ak suñu ëllëg dafay baax day tonton jaar Bal. yoon waaw day jaar yoon tonton Saz ah wax dëgg yàlla kàddu la de loolu la Oustaz Ndiaga wax léegi yam na aadama waladat ko umma ko baaki yan maanaam nee na doomu aadama bi ñu la juree nga judd yow yaa ngi jooy mais say mbokk ñoom ñi ngi bég kontaan pour lan di yëgle di annoncé am nañu tudd bis sàngam nee na nag na nga góorgóorlu ba ñoom bis bu ñuy toogaat di jooy ñoom yow na ngay ree loolu nag li la koy may mooy da ngay rafetal sa digganteeg nit ñi si bi ngay dund ndax boo génnee àdduna témoignage yi mën a rafet léegi nag moom dañ lay bonal bi ngay dund dañ lay bonal waaye boo génnee àdduna nag ñu baaxal la def la wàlliyu def la façon nit bu nekk mais bi ngay dund moom doo baax kon nag jaadu nañu góorgóorluwaat baax ni ñu lay baaxalee boo génnee àdduna yow nga góorgóorlu si sa digganteeg nit ñi ba baaxal ko noonu balaa ngay dem yal nañu yàlla defal dégg ak topp Allahumma sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz ñu dem ci heure julli yi balaa ma jox Oustaz sa dars Oustaz Dars li ko dalee juróom-benni fan ba fukki fan ak ñaar ci weeru octobre maanaam ñaar fukki fan ba ñaar fukki fan ak juróom-benn ci rabiul awal 1445 fajar nat nañu ko 5h45 suba 6h incha allah tisbaar yaakaar nañ ko 14h15 takkusaan 17h la ñu ko yaakaar timis 19h01 incha allah gée 20h01 yal nañu yàlla defal ñaan gu nangu incha allah. man boo nee rabiul awal rek sama xel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay nekk rabiul awal ndeysaan moo tax sunu maam Cheikh Alhaji Malick nii fa kayfa yatibul umri in dumtu hahuna wa hanna allazi lawlaahu daa sabilu wa hanna alladi fallahu yuti lana al muna fa lawlaahu xaqan laa yakunu fatidu ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa hanna alladi durrun yatimun wa jawharun jasimun wa ibrizu zahibu saqilu durrun wa hanna alladi xud ndeysaan raufun rahimun saafiun wa rasul ba ma ci gën a neex na mooy sabatiya an baddi du jal kufri xat nafa kaman taaha fii tihi wax na lazi moom mooy la wax na lazi bi mu ci répété waxan na lazi non da koy bàkk kii mooy sang bi nga xam ne dégg nga mooy sang bi nga xam ne ñun sunu jëmm yi si jëmmum lañ ko dronk muy kilifa gi ku ñu ne kilifa nga ba mu ñëw da ngay xam ne doo kilifa gi ñëw na en tout cas ma lay interpeller parce que ci waykat la yow firikat en tout cas kunni yaay waaji daal way na ko ba pare kunni yaay waaji daal waaw te du Moustapha sallallahu alayhi wa motoo waaji Moustapha rek mooy waaji sallallahu alayhi wa sallam borom weer wi rabiul awal masha Allah ndeysaan dañuy daal di dem rek jëli bàkku xadisul yawm no aaye bés bi tey aaye la ñuy indi insha allahu taala tey dafa mel ni oustaz nag ci wàllu ñaaw njort ci lay wax xam nga ñaaw njort tas na dëkk bi yàq bari na ñaaw njort dafa tas dëkk bi bari na tuumal na gor waaw taasal na gor yàqal na borom xam-xam yàqal na borom yàq na sax ay diggante yow sax yàq nay diggante xam nga tey dama koy wax chaque jour léeg-léeg man ma yëkk sama téléphone woo oustaz tonton Gallo jotuma ko donte mi ngi sone man du ma rafetal sama njort ni xëy na tonton Gallo dafa am ci lu mu ne dafa jàpp wallaay ndeysaan